kon incha allah thème bi day porté ci man noonu laa ko jàppee Sénégal réew jàmm la. dëgg la. macha allah tey donc mu indi ci Sénégal réew jàmm la dañ koy wax léegi nag bon ku ci nekk bëggoon naa ci am sa xalaat muy nag yaakaar naa sujet boo xamante ni yaatu na lool li tax ma gën a poser question boobu. kooku wax loolu la Sénégal pays de la teranga Sénégal réewu jàmm Sénégal te pourtant yaakaar naa ci Sénégal ngay fekk xastante surtout ci réseaux sociaux yi xam naa côté bi dina fi ñëw Sénégal ngay fekk mooy ni ma ko waxoon keroog dëkk boo xamante ni dëkku kaa la am sax ñoo xam dañu ut seen groupe yoo xamante ni juste dañuy topp kaa yi pour maanaam kaa bu ñu ko déggee mooy nit koo xamante ni am na ay bon ñaawteef yu mu def ñu jël ko exposé ko ci réseaux sociaux yi pour ñëpp jot si maanaam dafa mel ni sax léegi liggéey la nit ñi di ci fayeeku Sénégal muy réew moo xamante ni sama waa ji si la nekk xam naa mu déggee saaga mu adamu mooy moom sénégalais la Sénégal mooy réew moo xamante ni am na benn waay bu ñuy tuddee ñaa xarañ loo mooy borom snap yi doon wane awraam ak yooyu tey bokk na ci ñi bon ñu tuddee ko influenceur mu dem ba nekk sina xawma lan sina booru Macky Sall di ko fay ndax lan ci affaire ñàkk xorom yi mu doon def démb rek maa ngi gis benn vidéo boo xamante ni benn ndaw mi ngi koy wane nii ndaw si jigéen muy tiitaru di wane ni téléphone yi mu yor rek 4 millions 500 la parce que ci côté bi takk na fi ñaari iPhone 13 fii tamit ñaari iPhone 13 ak benn xawma Apple Watch xawma mooy bi muy takk donc di wan ni téléphone am rek 4 millions 500 la te ci Sénégal boobu la réewu jàmm la te pour bon lu tax ma indi sax exemple boobu am na ñoo xamante ni tey loolu day jur source de frustration ci seen xol bu ñu gisee ni ñoom réew bi ñu nekk ñoom pour ñu am lu ñu lekk sax problème la tey président de la république dem bay jël ñu mel noonu di leen xëcc ci wetam bon di dépenser ci ñoom ci yenn xaalis yoo xamante ni di ko def au détriment de la jeunesse bi nga xamante ni ñoom xëy na loolu noonu bu ko defoon si ñoom mën na am peut-être mu tijjil leen yeneen buntu ba ñeneen jariñu ci Sénégal boobu mooy réewu jàmm Sénégal boobu tamit également mooy Sénégal bi nga xam ne tey naam ñëpp d'accord nañ ni lu mel ni par exemple stade bi nga xam ne tabax nañ ko bon certes du priorité mais lu xas ba am la ba pare def nañ ci xaalis et tout mais léegi est-ce que nekkul maanaam le fait que du priorité mais jël nañ suñu xaalis def ci ba pare pour man lii xel mooy ñu jéem ko bon ñu jéem ko nu mu tuddati ñu sàmm suñu stade au fait jéem ko protéger bañ ko yàq parce que sinon bu ñu ko yàqee tamit ñaari yàq lay doon kii jël na suñu xaalis yàq ba pare ñun jëlaat xaalis boobu ñun taal ko te Sénégal boobu yaakaar naa bi ñu gisee inauguration bi gis nañ fi ay image yu xaw a doy waar ñu doon jéem a sànni di toj ak ñi ñu wane ñu nekk ci biir toilette yi di def affaire yoo xamante ni doo comprendre donc ci même Sénégal boobu la Sénégal boobu aussi tamit comme ni ko gars yi di waxee mooy Sénégal jàmm waaye tamit Sénégal boo xamante ni sa adversaire politique boo ko mënee reylu tey sax di nga ko rey donc muy yu bëree bëri yoo xamante ni mënoon nañ cee wax Sénégal bi nga xamante ni macha allah tey boo jëlee vidéo nit muy def naka su dul loolu nga exposé ko pour yàqal ko addunaam yàqal ko àllaaxiram donc Sénégal réewu jàmm may laaj ku ci nekk ci yéen ana nan la gisee Sénégal boobu ndax jàmm jooju mi ngi fi wala jàmm jooju amu fi wala jàmm ji dañ kaa wax kër noonu wala boog jàmm ji dafa am leneen lu muy tekki lu dul man li ma jàpp. Mame Mansour ñëw ci yow. waaw auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di àndaat ak yéen ci jotaay bi comme ni ñu ko defee semaine bu nekk. di am mbégte bu baax ci Cheikh Yatma ni mu ubbee. di lu am solo nga xam ne moom jotaay bi li ñu fiy waxtaanee mooy suñu réew waaye suñu ay pas-pas suñu diine. te mooy la am solo tey nag ñu tànn point boo xamante ni dafay laal yooyu yëpp. dafay laal wàllu réew mi nga xam ne ñun ñoo ko bokk dëkk nga xam ne ñi fi dëkk nekk ay jullit ñi fi dëkk duñu ay jullit ñi fi dëkk gëmuñu dara ñi fi dëkk nekk façon bu ñu mën a nekk yàlla ñu boole ñu dëkk war nañu xool nan la ñu organiser wu ba mën a dëkk ci jàmm. beneen bi itam muy loo xamante ni moo gën a yaatu loolu mooy ñi nga xamante ni yàlla dafa bokk ni def ni dañoo nekk ay mbokk jullit kooku moom dafay sax jéggi frontière réew mi moo daje woon ak keneen koo xamante ni jullit la te du sa dëkkaale itam da nga koy jox tabaarakallaahu cër bi mu am ci yow waaye dëkkaale nag moom dafa gën a sori loolu moom même bu fekkee ne beneen diine la gëm sax da nga war a sàmm sa dëkkoo ak moom comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe ñu bare dañuy interroger maanaam histoire yonent bi ci jëflante ci wàllu diine ak àtte ci wàllu diine waaye yonent bi
durant li mu dëkk Medina yëpp sallallahu alayhi wa sallam dafa masoon dëkk ak ñoo xamante ni nekkuñu ay jullit mais dafa mas a sàmmoo dëkkin bi mu dëkkoo ak ñoom waaye daawul nangu benn jullit jël di leen teg fitna waaye daawul nangu itam ñu jël lenn loo xamante ne nag su noonu la di ko teg ci seen kaw dañ leen doon sàmmal seen alal yi di leen sàmmal seen der yi di leen sàmmal seen lépp loolu nag réew mu bëgg am jàmm fokk mu nekk ci loolu day indi développement bu am solo mooy Sénégal réewu jàmm la bala ñuy wax dara dañuy tontu dëgg suñu xoolee tontu bi moom bu dee réponse directe moom dañuy wax ni Sénégal réewu jàmm la parce que li tax ñu mën a wax ni Sénégal réewu jàmm la mooy yu bari yooyu réew mu ko àttan te déggoo fa benn tàkk-tàkk yu bari yooyu di am réew mu mu yàgg di am te déggoo fa benn yoon loo xamante ni si déggoo fi benn yoon ñu ni lii coup d'état la déggoo fi benn yoon ñu ne lii guerre la boo xamante ni si entre nit ñi la bu sérieux daal bu tax ñuy wax loolu dafay wane ni réew mi réewu jàmm la maanaam réew mi am na lu fi jiitu am na lu ñu doon mu ñun maanaam fekk nañu ay mag ñu baax liggéey fii fekk nañu ay nitu yàlla jaar fii fekk nañu ñaan yu bare jiitu fi ba nga xam ne réew mi moom dëgg am na ñaan moom am na ñaan am na jàmm am na sutura yàlla bokk nañ ci réew yi nga xamante ni suñu doon xool yu bare mën nañu seppi yu bare yoo xamante ni yàlla defal nañu ko te bari na réew yoo xamante ni si xëy na ëpp nañ ñu doole te amuñu ko c'est-à-dire man damay wax ni Sénégal bu ñuy xool fitna ji nga xam ne yàlla daf leen ko teg daf ci bokk maanaam li ñu am yépp te mënuñu ko jariñoo maanaam li ñu am lépp te mënuñu ko jariñoo maanaam fitna ji leen yàlla waroon teg tey ci reyante waroon leen ko teg waroon leen ko teg ci ay fitna ay taal ay bomb ay nangam yàlla daf leen ko teg ci maayi satan dankan gi nga xamante ne moom la imam doon wax sànq maanaam am li nga war a am yépp am géej bu doy am naaj bu doy am ngelaw bu doy am taw bu doy am lépp te mënoo dund gu tey benn mbir mënoo ci am autosuffisance bu doy pour dund kooku dafay wane ni dëgg réewu jàmm lañu ci ñàkk a tàkk réewu jàmm lañu ci ñàkk leneen lu mu mënti doon waaye réew mu xat lañu ci ñàkk dundee lu ñu am mënuñu dundee lu ñu am mënuñu génn ci crise mënuñu génn ci ndóol peut-être am na ñoo xamante ni dañuy gën di enrichir waaye Sénégal ba tey nga nekk fi ndaw donnoo alal juddu am sa ay projet ci àdduna fexe ba taxaw ba nekk kenn ci àdduna bi su fekkee ni 100 personnes ñoo départandoo en général benn mooy ñëw wala pour nga gis ko arrivé day jafe loolu daf lay wan ne réew mi xat am na fi ci wàllu dund te loolu nag soo ko gisee fa ngay dellu nag ne lan moo ko waral nag mooy la ma waxoon sànq wa man aarada an zikri yàlla suñu borom dafa ne woon sàmm leen na kenn ku ci nekk ci yéen sàmm deru bokkam na seet kenn ku ci nekk ci yéen yéene boppam yéene moroomam li muy yéene boppam yooyu yëpp bu ñu ko boolee ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiit ñi liñ leen dénk nañu fexe ba yëwanal ko jëme ko ci njaboot gi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom yooyu yëpp suñu ko xoolee dañu gis ni dafa am sooxe bu ci am sooxe boobu ci am nag moom la ñu mën a wax ni li nga xamante ni moom moo ñu dal ci yu bari foofu lay jóge waaye daal ak lu ñu mën a wax moom dañu wax ni Sénégal réewu jàmm la waaye est-ce que Sénégalais yi ñoom taxaw nañu pour jàmm jooju sax fi loolu mooy problème bi léegi nag yàlla mën nañu defal sutura ba yenn yu bari yu ñuy xalaat ci àdduna bi du fa am parce que nit ku nekk dafa am mbay moo fi fekk moo xamante ni yow booy góob moom ngay góob mënoo ci dara ndax soo ko góobee ba pare da nga koy jël dem sottil bàyyi ma yu ñu lekk wala da nga koy góob bojj ko soq ko def ko li mu war a def yëpp def sam sàq di dund waaye mbay mi moom ñun li ñu góob moom lu baax lay doon Sénégal lu baax rek lay góob parce que dafa am yàlla daf ñoo dimbali bi réew mi amee ak léegi li fi jaar ci ay nit yu baax ñoo bare li fi jaar ci ay mag yu baax yoo xamante ni bu ñu gëmee yàlla dañuy gëm ni seen barke daf fi des parce que yàlla nag wax dëgg yàlla am na ñoo xamante ni daf leen di defal loo xamante ni si fa ñu nekk duñ fa jóg mukk pour laal tuuti ci question bi ñu doon aborder sànq mooy ci affaire dee dund ak dee c'est-à-dire même bu fekkee duñ leen gis ni ñun loolu xamuñu ko kay ni imaam tontu na ci réponse bu am solo sànq waaye même bu fekkee ñun duñ leen gis nii dañuy jàpp ni
si wàllu seen ruux ñoom dañu ànd ak ñun loolu moom suñu gëmee yàlla dañ ko war a gëm parce que exemple yu bare wane na ci yoo xam ne wane na ko ci hadis ci ay alquran yoo xamante ni dafay wane ni nit ki donte dem na dana am loo xamante ni suñu borom daf ko fi desal pour moom te it ñi nga xamante ni ñoom la seen wayjur yi ak seen maam yi liggéey bu baax inna alladina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum alhaqna bihim zurriyatuhum maanaam comme ni ko aaya boo waxee maanaam ñi nga xamante ni dañoo gëm te seen njaboot yi topp leen ñoom même bu fekkee ne amuñu kàttanu lu seen wayjur seen maam ya doon def man yàlla danaa leen dimbali jële leen ci fi ñu nekk ñoom yóbbu leen ko ñooñu xam nga kooku bénéfice la boo xamante ni ki nga xamante ni moom amul loolu du ko am kon suñu xol daal wax dëgg yàlla ci gàttal daal pour bañ a monopoliser wax dëgg yàlla am nañu lépp waaye ñun parewuñu pour dundee ko donte nag moom li ñu am loolu mën nañoo dimbali ba lenn lu bari du fi am waaye nag moom ñàkk ko dundee gi daf ñu tardeel ci lu bare wala kon xeex di am wala leneen di am waaye li ñu am ci boppam lañ dul jariñoo macha allah kon donc Sénégal daal réewu jàmm la ci côté boobu noonu waaye comme li nga expliqué yenn dëkk yi nga xamante ni seen ñàkk jàmm yàlla da leen nattoo ñoom guerre di fa am ñun li ñuy yàlla nattoo guerre gi mooy dañoo am lépp te mënuñ koo jariñoo guerre googu gën a métti loolu daal laa mën a tënk ci saw am naa ay question nag mais maa ngi ñëw Cheikh Khalil Sénégal réewu jàmm la waaw